asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ku ci nekk ci yéen ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di la jox sa wàccuwaay te naan la dara la jàmm ci man la kan tey nag ki ñu bëgg a waxtaanee du ku ndaw bokkoon ci saxaaba yu gënoon a siiw jaayante ko loolu ngir islaam yegg si fi mu yegg si tey ba ñun tey ñu mën a jot ci suñu diine gi ki nga xamante ni moom yuuxu woon fësaloon baatu axadun axad fësal tawxiid siiwal baatu laa ilaha illallah sayyidul muhazzinin bu ñu déggee loolu rekk xel day dem ci noddukat ba Bilaal ibnu Rabaax radiyallahu anhu moom Bilaal radiyallahu anhu ay waajuram nekkuñu woon ay jaam maanaam ay esclave papaam Rabaax moom arab la woon mais nekkul woon ku dëkk Abisini waajuram ju jigéen mi ngi tuddoon Xamaama moom moo doon princesse fële ci Abisini moom moo doon nit ku ñuul ci xaamal fil atum ñay bi ci li ñu jël ay waajuram def leen ay jaam looloo waral Bilaal radiyallahu anhu daal di juddoo Màkka doonte ay waajuram judduwuñu nekk ay jaam at moomu nu mu demee woon moo tax Bilaal radiyallahu anhu màgg nekk jaam mu siiwoon loolu ndax dafa amoon kàttan muusoon amoon xel loolu ba pare nekk waxambaane amoon taar Zahabi rahimallah mu ñu koy nettali nee na Bilaal dafa ñuuloon kukk radiyallahu anhu amoon taxawaay maanaam musculaire daal mooy jàpp ba pare bët yi dafa chocolat woon bu ñu koy wax ci tubaab mooy bët yu noisette ba pare xoolam dafa kéemaane woon dafa dëgëroon su la fixé waan su la xoolaan doo bëgg a xool feneen ndax regardam dafa perçant loolu lépp soo ko boolee am xel am doole am taar dafay wane ni moom jaam bu amoon valeur la te ñoom seen jaam yi gën yi dañ koy jox seen njiit yi seen buur yi ci classe royale ba ca Makka moom nag radiyallahu anhu Umayya ibn Xalaf moo ko moomoon mu doon benn ci noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés mu daal di dégg Umayya di waxtaan di jëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeneen di leen wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day woote ci tawxiid Bilaal daal di dégg wax jooju radiyallahu anhu te ñun tawxiid mooy suñu fitra kennal buur bi yàlla suñu boroom moo nekk ci ñun ñëpp doonte ñoom dañ ko doon jëw Bilaal radiyallahu anhu daal di fay jaaraale gëm rasulallah sallallahu alayhi wa sallam loolu dong la dégg daal di gëm message yonant bi sallallahu alayhi wa sallam Bilaal radiyallahu anhu nag daal di commencé di bañ commencé di leen wax axadun ahad mu nekkoon kàddu gu xóot kàddu gu diis sax léegi bi ñu demee ba ci jëmmi jamono ba Bilaal nekk njiit ci jullite foofu Omar ibn Khattab mu daal di laaj Bilaal mu ne ko Bilaal lan moo tax nga doon wax rek ahadun ahad kenn mu ne ko yaa amirul mu'minin su ma xamoon leneen lu dul ahadun ahad dinaa ko wax lii rek laa xamoon ci Allah subhanahu wa taala muy kenn kàddu googu tax ñu tegal ko ay mugal yu metti di ko torturer ba tax mu naat ci ñàkk bakkanam ñëpp xam nañ ci xeer ba waaye balaa xeer ba ay fan laataa lii xew xeer bi di xew Bilaal radiyallahu anhu dañ ko njëkk a takk ci kër gi di ko xiifal di ko marloo joxuñu ko mu lekk joxuñu ko mu naan di ko torturer ba mu déshydraté wu naan ko jaamul suñu yàlla yi fóonal suñu yàlla yi mooy seen statue yooyu ñu doon jaamu seen yàlla yi naan ko jaamul lii jaamul Allah jaamul wal Uzza jaamu leen di ko tufli di ko toroxal di ko wax ay kàddu yoo xamante ne ñoom saaga la woon ci ñoom naan ko yab na sawda yow doomu jigéen ju ñuul bi loolu du woon wax bu neex ci ñoom xas la woon ci ñoom naan ko même bu fekkee sa papa arabe la yow doomu nit ku ñuul nga xam nga yab na sawda yow doomu jigéen bu ñuul bi jaamul Allah jaamul al Uzza waaye Bilaal radiyallahu anhu bañ continuer di leen wax ahadun ahad ñu daal di koy diri ci désert bi dañ ko takkal gis Umayya daf ko takkal benn chaîne mooy comme chaîne yi ngay takkal xaj bu fekkee yaa moom sa xaj bu ko téye moom lañ ko takkal doomu aadama nga takkal ko chaîne ni xaj di ko diri di ko tufli ci mbedd bi ñëpp di ko xool mu koy toroxal di ko torturer di ko dóor ci ñëpp di gis mu koy diri mu naan ko jaamul Allaat wal Uzza Bilaal continuer radiyallahu anhu naan ko ahadun ahad ñu daal di tàngal feer weñ ba mu tàng jër daal di ko koy torturer ñëpp di xool jaam ñëpp di xool li tax mu doon def loolu dafa doon bañ ñeneen jaamam yi toppandoo Bilaal radiyallahu anhu moo tax mu leen doon jox exemple ci moom Bilaal radiyallahu anhu di xëm di ximmiliku di tàggalikoo xelam di ñëwaat saa yu ñëwaatee ne leen ahadun ahad allahu akbar mu daal di yónni yeneen jaamam yi ñu indil ko ay xeer moom benn xeer mu teg ko xeer bu rëy xeer bu tàng jër mu daal di ko koy teg di ko bës ngir mu bës ko ba mu dee
si diggante boobu loolu di xew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dégg ay waxu Bilal. Abubakar Saddiq radiyallahu anhu moom tamit daal di dégg waxu Bilal moom tamit mu daal di daw pour dem jënd ji ko mu daal di ñëw fekk Umayya mu ne ko Umayya ñaata nga bëgg si moom. Umayya ibn Xalaf daal di koy ne 10 dinaar. xam nga jamono jooju xaalis bu bëri la woon ci jaam 10 dinaar ci jaam lu bëri la woon ci jamono jooju. Abubakar radiyallahu anhu daal di koy fay waxaalewul ci benn yoon daal di ko ciy fay. rek Umayya nag daal di commencé di ko reetaan naan ko kii de boo waxaale woon tuuti rek boo waxaale woon sax ma jaay la ko benn dinaar. subhanallah xoolal bakkanu jullit nu mu fooree woon ci ñoom jamono jooju. Abubakar radiyallahu anhu ne ko wallahi kii soo ko doon jaayee 100 dinaar sax ma jënd ko. subhanallah ñenn ñi fekkee woon loolu nekk fa naan Abubakar dafa yoreel dara Bilal loo xam ne jotu fay ko wala Abubakar da doon wanewu looloo tax mu fay lii nii ci Bilal. waaye Allah subhanahu wa taala daal di koy défendre daal di wàcce aaya illa btigaa wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda daal di koy leeral warul lu dul ngërëmu boroomam. waaye ñoom fu ñu tolloon ci lëndëm jamono yooyu duñ ko mën a dégg. noonu la bu mu jaamu Bilal radiyallahu anhu tegee. xikma biñ ci mën a jàng mooy Bilal radiyallahu anhu su nekkul woon jullit daanaka dundam yépp jaam lay doon ñu koy toroxal di ko tuutil ba mu dee ci nekk jaam. waaye gëm tawxiid bu mu jox Allah subhanahu wa taala moo tax Allah subhanahu wa taala dal di koy yëkkati mu jógee ci position boo xam te ne foo xam ne dañ ko doon tuutil mu nekk doomu aadama te joxuñu ko àq doomu aadama def ko jaam daal ba yàlla indi ko ba ci position bi nga xamante ne Omar ibn Khattab di ko woowee suñu njiit suñu kilifa Seydina bi nga xamante ne Seydina ko goreel kilifa gi kilifa goreel. subhanallah xoolal ni xel yeeg xalaat yi soppeekoo ndaxte Omar ibn al-Khattab moom kilifa la woon noble la ci Qurayshin yi moom moo woowee jaam esclave ni moom mooy kilifaam moom mooy njiitam. Bilal radiyallahu anhu kenn laam-laameewul tolluwaayam satiwam ci islam. keroog xare Badr mu daal di gis Umayya ibn Xalaf mu daal di koy gis fàttaliku lu mu ko toroxal addunaam lépp la mu ko teg lu métti yëpp ci giir dundam mu daal di koy ne wallahi maa najawtu in najaa yow man ak yow dootuñu bokkati ci kaw suuf da ngay dem maama dem waaye duñu doxandoo ci kaw suuf. Allah subhanahu wa taala daal di ko koy nangul. daraja gi Bilal radiyallahu anhu am ci suñu diine bi yàlla joxu ko rek ndax moom nit ku ñuul la ndax bari woon na ay saxaaba yoo xamante ne dañoo ñuuloon. loolu mooy njuumte bi nit ñi di def li ci ñu bari dañu yaakaar ni li tax yàlla tànn Bilal radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ko ngir muy noddu mooy que dañuy wane daal ni islam moom diine goo xamante ne dafa teral nit ku ñuul la wala yooyu noonu daal dañuy wane ni ñun suñu diine gi nit ku ñuul dafa am fu mu fi teg. déedéet du loolu moo tax Bilal radiyallahu anhu am place bu mu am. li tax ñi tànn ko mu nekk ka njëkk a taxaw njëkk a yuuxu noddu ca jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Medina taxaw ne allahu akbar njëkk a taxaw ca Makka ba julli ci delluwaatee Makka mu njëkk a yéeg ci Fathu Makka ca Kaaba ga daal di ne allahu akbar dafa fekk ne Bilal radiyallahu anhu moom mooy nit ki njëkk nara ñàkk bakkanam wax ahadun ahad. kon keneen kan moo mérito taxaw di woo julliti naan ne laa ilaha illallah amul beneen buur bu dul yàlla. keneen kan moo yelloo taxaw ci position boobu bëri woon na ay saxaaba yu ñuul waaye Bilal radiyallahu anhu la mu def da koo mérito da koo yelloo. ku def lu rëy am lu rëy. ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko bëggoon loolu bëggoon ko ba bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxla woon boppam bëggoon wéet ak boppam moom kese Bilal radiyallahu anhu kese moo amoon permission moom rek moo amoon maqaama ñëw nekkaaleeg moom. balaa sax Bilal radiyallahu anhu di nekk noddukat bis bu nekk day ñëw laaj ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu julli loolu mooy dina ko ñëw gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu tuuti juróomi yoon ci bis bi. ndaxte ñoom ñaar seen connexion bu ñu amoon bokkul ak yeneen connexion yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ak saxaaba yi ñoom ñaar seen diggante dafa amoon lu spécial lu ci nekkoon. ba tax na bi ñu dellu see Makka ba Bilal radiyallahu anhu daal di yéeg ca kër yàlla ga subhaanahu wa taala ca Kaaba ga Bilal radiyallahu anhu daal di commencé naan allahu akbar
nga daal di gis naafeq yi hypocrite Makka yi ak ñi nga xamante ne gëmuñu ak ñi nga xamante ne ñoom raciste da leen dugg ñu commencé daal di ne Abdul Aswad xoolal jaam bu ñuul bi yartaxil kaaba muy yéeg ci kaw kaaba gi waaye loolu la islaam ñëw def dóom dindi ko bu mu set wecc ndaxte Bilal radiyallahu anhu nekkul woon muhaddin noddukat bi ndaxte dafa ñuul waaye moom moo nekk noddukat malgré nit ku ñuul la sa deru yaram sa askan loolu soxalul islaam moom moo njëkk a yëg ci kaw kaaba gi léegi nag bi ñu delloo Madina Bilal radiyallahu anhu daal di gungewaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Madina ba loolu weesoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di tàmbali feebar yaram bi di sutante Bilal radiyallahu anhu day ñëw nag bu ñëwee di ko yëgal si waxtu julli bi mu ñëw bu ñëwee gis ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di feebar Bilal radiyallahu anhu daal di taxaw daal di jooy daal di ne waaxus naa naqar gi may yëg fi mu toll nii subhaanallah bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waaj a génn àdduna wax ci Maryam alayhi salaam lu Bilal wax radiyallahu anhu kiif ne aka neexoon mu bañoon a dund ba fekkee bis bi subhaanallah xalaat leen rek lu mu waroon yëg ci xolom ba mu demee di yëgal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu julli bi gis ko muy nooyam ku mujj munu ko antanu ko woon radiyallahu taala anhu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna Bilal radiyallahu anhu daal di nag yéeg ci Madina war daal di nodd wala war a joxe adaan bi mu daal di yéeg noddu ba fu mu yeggee ashhadu anna muhammadan rasulallah mu daal ne ashhadu anna mënatu ko woon yeggali mënatul woon sax wax muhammadan rasulallah sallallahu alayhi wa sallam mu daal di taxaw jooy fàttaliku moment yu mu dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Madina diisoon loolu ci moom fu mu xool fu mu tourné di xalaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu xool fii la ma reetaanee woon fii la ma xoolee woon lu mu def rek xelam dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di dem si Abubakar radiyallahu anhu mu daal di koy ne yabal ma ci xeex bi ndax bëggatuma nekk fii ndax mënatul woon supporter xolam antanul woon mu nekk Madina te moom gisu fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noddaatul ba keroog julli ci di gagné Jérusalem al-Quds keroog ci la Omar ibn Khattab radiyallahu anhu daal di koy ne tey jii ci li ñu gagné al-Quds noddal ñu jox ñu rek bégalal suñu xol yi ak suñu nopp yi nga noddal ñu jox ñu xadaan mu daal di bañ léegi Omar ibn Khattab radiyallahu anhu daal di insister daal wax ba mu nangu mu daal di d'accord nodd ci al-Quds ki nga xamante ne moo njëkk a yéeg ca xaraam ba Madina ak Makka tey jii moom mooy njëkk a wax allahu akbar ca Jérusalem mu daal di yéeg ca kaw daal di noddu bu mu yéegee si ashhadu anna muhammadan rasulallah keroog saxaaba yëpp a jooy ñoom ñëpp a jooy Omar ibn Khattab radiyallahu anhu moom sikkimam di dafa tooyoon xepp ndax ay rangooñ ñuy fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen biir ndax li ñu dégg ashhadu anna muhammadan rasulallah sallallahu alayhi wa sallam ci gémminu Bilal radiyallahu anhu ndax mosuñu ko woon dégg bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna ba tey dégguñu ko woon ci gémminu Bilal radiyallahu anhu si njeexalitu dundam dafa xeex bu jullit yi gañee Asham subhanallah moom si Xalab Aleppo foofu la génnee àdduna foofu lañ ko suul ca Syrie Bilal radiyallahu anhu ci fanam yu mujj yi jabaram daal di koy ñëw daal di koy gis wax ja Bilal waxoon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon génn àdduna jabaram ji daal di ne waa Husna ay sama naqar yi muy yëg sama jëkkër ji nga xamante ne maa ngi koy waaj a ñàkk Bilal radiyallahu anhu daal di koy ne bul waxati loolu waxal waa farxata daal di koy ne waxal bii bànneex hadan alxibba muhammadan wa sahba suba dinaa nekk ak sama soppe bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay àndandoowam bul waxati naqar ndaxte lii bànneex la Bilal radiyallahu anhu xamoon na ne day dem daal di nekk ak soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam mu daal di génn àdduna ci Halab ci Aleppo ñu daal di ko fay suul ba tey jii mu ngi foofu Syrie ñu ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu daal di koy jéggal ñu ngi ñaan yàlla kontaan ci moom
ñuy ñaan Allah subhanahu wa taala may ñu dégg noddu Bilaal radiyallahu anhu dégg ko ci bis penc ma daal di koy dégg ca jannatul firdaws. ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala boole ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gis ay àndandoo woon gis njabootam yi sallallahu alayhi wa sallam fële ca jannatul firdaws. allahumma amin jazakumullah xeyran. soo seetaanee vidéo bi ba pare partage ko ak say xarit ak say ànd jàmm ngeen ñu mën ci jariñu. jaa ngeen jëf. mbokk yi li lañ leen indiloon tey ci Man la Kane di leen jox dig daje ci beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum.